ne ko damay bëgg a dem Kaolack ñaari mu ne ma defe ngeen doo ko fomm ma ne ko mu daal di làmb poosam génne bataaxel jox ma ko maam Cheikh Ibrahima daal di wax ne Ibrahima Diop Modou Sène Ablaye Aan Souleymane yéen juróom ñii dama leen di bind ci ngasum yoonu gaal gi jëm Touba moom laa bëgg ngeen gasal ma ko keroog njaarim laa añee yi ban demee njaarim ba nga xamante ne julli nañ takkusaan bàggal mu woo sëñ Ablaye Fall Ndar mu dikk mu ne ko demal laaji sëñ Modou mbirum ngasum yoonu saxaar gi ba mu demee wax ko sëñ Modou ne ko bisimilaay dal nuy wër ñetti yoon mu ngi sol am manto ba xonq wër nu ñetti yoon bu nu wëree ñetti yoon ne nu tàllal suñu loxo mu ñaanal nu daal di walbati ku dellu si bi ndikee fan bàyyi woon maam Cheikh lan ko fekk mu ne waaw da ngeen faa fekkul sëñ Modou sëñ Ablaye ne ko kay mu ne ko lu mu leen wax mu ne ko moom kay ñaanal na nu bàggal mu ne waruloon no dikk fa ngeen waroon tegee ay ca dal leen di dem nu daal dem ba fa ñuy wax Sambe seen yuri yooyee ak guy ya ak comme garab yi nga xam ne di dibile ko law mu lëndëm sa ruus nu dem ba ca penkoom fekk fa gentu barin bu yaatu ak garab bu rëy nekk fa nu dal fay fàkk wala nu fàkk keroog jaarunu février ci suba si daanaka jaarunu février nu fanaan ba samaaw set ca fajar ñu dal nuy jox ay jaasi ak ci simiñ neenu na ngeen baar yetti mbaar ba jant ba tisbaar daal rajot baar nan yaari mbaar ya ca ëllëg sa lan baar mbaar ma ca des ca sibir sa la tubaab yi dikk ba tubaab yi dikkee dal nuy jox daal di natt nu topp ci gas ban gasee ba gas weer ak fukki fan ak juróom bis ba ko juróom benneel maam Cheikh daal di jóge njaareem fajar aksi bi jant bi daa taa fenk moo aksi bi mu dikkee daal ne nuy romb ñu ne bu kenn nuyoo bu kenn def dara sëñ Ablaye Fall képp moom la jox loxo daal dugg ci pax mi tibb ñetti peel sànni ko fi biti daal di walbati ku dellu njaareem loolu ci woon wi la noonu la ko def bi nga xamante ne dellu na nuy gas di gas ba am weer ban amee waaw ban gasee ba gas ñetti weer nu gas ba bëccëg no wàcc dikk fekk maam Cheikh ci kër gi mu dikk sunu gannaaw ba ndikkee nu nuyoog moom jàmmanteeg moom ba noppi mu ne ndax Dakar mën na fi am ñeen Dakar de war na fi mën a am ñu dem kër sëñ Bay Jaxate jële fa ñaari dank dem kër Abdoulaye Diary jële fa ñaari dank dem kër Ibrahima Kan jële fa ab dank bu Dakar muy juróomi dank ñu dikk mu daal di lal ay baas ñu daal di ay mbàjj lal toj ko toj ba lépp defi doot barigo yi ñuy naan ñetti barigo ñu daal di fab Dakar def ko ca barigo ba rax ñetti peel wat saako peñ di fulli di ca def di yëngal ba mujj ñu ne mbaa suukar si du ñu ne suukar li du ëpp waaye doy na suukar du ëpp waaye doy na ñu daal di wat saako ba delloo si ba nga xam ne naan leen ci nu naan bi naane bàggal duy nañ ci ab siwo ba mu fees yóbbu ko ca teenu saam bi nga xam ne bi ci la ñuy roote di naan sayaan yi fa jege ñu wut moom itam ci Dakar ji ku ci nekk ñu def ko ci barkeelu ñu dellu si biñ jullee takkusaan bàggal maam Cheikh ne damaa bëgg a dellu seen njaareem ñu ne ko dañoo bëggoon nga fanaan ba asamaaw set ndax dañ laa namoon buñ fanaanee waxtaan ba asamaaw set te nga xëy dem mu ne bëgg naa ko waaye gasam suuf daa metti te ma bëgg wut ñu leen dimbali waaw fi mu koy waxee sëñ Modou Mbenda doomam daal di taal oto bi rek bi maam Cheikh duggee rek dafa daal di dëndal chauffeur bi dem ba Ndula ba mu demee ba Ndula mu wàcc ak tànkam bàyyi chauffeur bi mu ànd ak maam Cheikh ñibbi mu ànd ak maam Cheikh ñibbi bi nga xamante ne ànd naa ak maam Cheikh ñibbi di nga xamante ne ñu ngi toll fi julli gee mu dënu te boobu kat lu tuuti lañ faraasu nit ñi faraasu buñu mu daal dënu rek ne loolu ak dënu laa ñu ne waaw gaa ñi ku nekk ne sa morom fu tawee de danaa sànni peel fu sa foo mënta sànni peel gaa yi ku nekk jàpp sa morom ne ko bu tawee rek
maag yow nooy jàppante danaa sànni peel foo munta dem loolee bañ ko waxee yàlla dogal ba nga xamante ne julli nañ jee bay tëdd mu xitti waame woo xam ne te tàmbalee xuru Mbàkke ba ngay dem Touba foofu xóot rek mën nga fa sëgg naan bi nga xamante ne jóg nañ ba wuti yoon wi ñee dañuy gasi biñ demee ba di ko jub gis nit ñi def wal nit ñi walwali ñooy waaw lu xew ñu ne sëñ bi fanaan ne na Touba bii maam Cheikh Ibra fanaan ne na Touba bii ci ak bi moom ñu la kenn ku ne fa nga sànni si peel xuru Mbàkke leen dawe ba àgg Touba ba naggee Touba ñu ne ci takkusaan te Cheikh Moustapha rëdd ci tànkam bu tedd bi ba mu rëddee aw rëdd ba noppi ne damaa bëgg jànn yi ngeen sampal ma ko ñi gas jànn yooyu di samp ba ñu ne ko fu bunt bi ne mu ne mut lu wutal bunt wutaluñ ko bunt ba nga xamante ne maam Cheikh agsi na nu itam bañ leen ba nga xamante ne dem nañ bay waaja ko bi bay waaja gas ñooñu sëñ bi fanaan ne na Touba bi kenn ku ne gees boobu da nga sànni sa peel fa nga nekkoon xuru Mbàkke leen dawee ba Touba waaye nag foo mare rek mën ngaa sëgg naan ci xóot lépp ndox la ban àggee fekk na mboolem jàll nañ sampoon Baay Faal yi ko agsi rek ci mboxo ci ab bant rek ngeen naan daana fi ñu guddi yëpp tëral ban ñu lee takkusaan ñooy nu del leen ci liggéey bi ñu daal di wal bi ci foyat dellu ci xuru Mbàkke loolu ci nga suñ loolu mooy biiri saxaar gi moom itam gas nañ ko mu àgg ñu door a tàmbali ko jumaa ji aw gàmmu lañ ko tàmbali aw gàmmu la maam Cheikh Ibra laaj sëñ Moodu mu ne ko da nga dem Touba sa baay Masamba nga fa boo demee Touba sa baay Masamba nga fa maam Thierno dana jóge Daaru ci ku fekk la fa ñu natt yoon wi te gas ko ñu natt jumaa ji te gas te liggéey ko loole ba ñu liggéey la ñu daal di jàng téere ba nga xam ne moom la fi ku tedd ki bàyyi woon joxam suñu Moodu bañ koy jàng dox wuti ndox maa ngi ci xuru ndox woowee ñaagi xuru ndox kay doo jeex ñu daal di rëdd aw rëdd buñ ko rëdd bañ gasee ba muy jàll ay wuum ñu jot doji loolu mooy tàmbali jumaa ji loolu lépp mooy mbirum jumaa ji loolu lépp ci mbirum maam Cheikh Ibra ak jumaay Touba waaw